fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bës kolos bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën see jot boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wassalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin sayidina muhammadin sawi ridwaani wa tamkin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yowmi ddin nuxayikum bi taxiyati lislaam wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. mbokku jullit yi mbokku taalibe yi noo ngi leen di siyaara di leen ndokkeel ci bis yi génn muy safarul xuruj mooy bis bi nga xam ne sëriñ bi jaayante na boroomam subhaanahu wa taala ci liggéey li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy bis bu am solo di masawu mboolem ñi nga xam ne loru nañ ci mooy accident yi nga xam ne am na ci te buñ xoolee ba ca biir yàq na ak tayeef wala ak ñàkk daan gu metti gu tar ci sëfoor yi manqué na ci ndax bakkan di jaaxal ñépp xam nañ ne yàlla mooy rey waaye nag summa tabaa sababan kon ñu ngi ci masawu ñépp ndax it àddina loo ci yàkkamti li nga war a jot rek ngay jot ndax ñi gaaw yàpp nit wàcce delluwaat ca doomu aadama daa am loo xam ne attunu ko ndax it koo xam ne day sëf ay nit naan ma wéef leen ca ñëwaat yooyu yëpp waroon nañ ci mën a taxaw bu baax gouvernement bi bisi bu amee ñu jël seen responsabilité bu baax bu jaree sax ñoom ñu jël seeni oto lañ bëgg ku ca tënk ñu tënku ca ku ca tënkuwu ñu jël seeni oto ñu indi nit ña waaye nit doo yorum réew mel ne dañuy foowe bakkani kon ñëpp xam nañ ne yàlla rey waaye nag lu ci bëri ak càggante mi ngi ci beneen ba ci topp mooy lu mel ne ndox mi nga xam ne wax nañ ne ay nangami forage mi ngi fi te bu dee Tuubaa gi bu ñu xoolee yaakaar naa juróomi forage rek war na ko mën a doxal ba ñëpp am ndox waaye li ci gën a doy waar ñi bàyyi ko ci ay bërëb yu sori ñëpp dajee ci dëkk bi ñi sàkk ne ñii ñooy amum ndox ñii duñ am ndox ndax oto yi ñi waxoon ne dañuy maye am ndox am na ci ñoo xam ne da nga leen a woo ñi naa leen ndox mi dañ koo beral ñii ak ñii nga xam ne tey sëriñ si duñ yëg ndox mi manqué bi koo xam ne oto ndox mooy gaare sa buntu kër bu jeexee mu daw indiwaat kooku yëgut ndox mu manqué bu fekkoon mbir mi dañ koo jël jaarale lépp fa mu war a jaar danañ yëgandoon a kat ndox manqué na waaye fi ni coow li lu nit ñi di coow di bëri ñoom sëriñ si yëgu ne ñoom am ndox manqué na kon loolu lépp war nañ ko xoolaat bu baax daanaka nag junni forage ak fukk ak ñett ak yónnee nañ téeméeri junni oto ndox te bu màggalee doo gis benn ndox li ko gën kat mooy am ndox fay ndox te am ndox moo ko gën ndox it daa munta ñàkk kon li nga xam ne nag munta ñàkk loolu dañ cee war a taxaw suñu kemtulaay kàttan ndax ñëpp di am ndox
waaye bu ñu ko defee mbirum secret nga xam ne bu màggal gi jotee rek sëriñ si moom danañ fexe bañ am ndox bu boobaa ñoom fii metti duñ ko yëg te loolu du tax Tuubaa am taqaddum am avancement ci lu bari déedéet kon loolu war nañ koo bàyyi xel bu fekkee dañuy tëj ay wan wala forage yi daa am ñu koy tëj wala nangam kon boobaa nañ waxtaan ak gouvernement bi forage bu ne ñu am ñañ fa teg wala fu ñu xam ne fii a wan la boo xam ne bu diis la ñu teg fa kenn ndax it dégg naa sax ba ci waa Senelec ñi ne dañuy daa am ñoo xam ne dañuy couper seen poste yi ngir saboter loolu ndax duñ fa war a teg kenn muy saytu lu mel noonu ca Touba moo wutoon a am loolu nit koo xam ne am na sañ-sañu di tëji forage wala am na sañ-sañu di couper courant kenn wut am sañ-sañ boobu ñoom sax li ma leen yërëmee mooy loolu ñuy def du waa Touba lañ koy def maanaam sëriñ Touba lañ koy defal direct sëriñ Touba lañuy soboote direct waaye de nii de doxit wii de bu dee nii la moom mën nañ di màggal ay junni màggal saa yi ñëwee dañuy jàmbat ndox te war nañoo wees foofu sëriñ Touba ñëpp la war a ñor gi nag du ay waxi kase ay jëf lay doon sëriñ bi du ay wax rek jëf la waaw ndax it dëkkam bii de yërmande dong taxoon mu fàgg woon ak jaamu yàlla kon nag bu ñu demee ba dem ba ci biir am ñuy saboote te amaana ñay saboote sax boo leen dàqoon mën nañoo nekk ci biir dëkk ci mën nañ sax bokk ci mbir mi loolu nañ xam ne seen bopp donc lañuy Sëñ Tuubaa lañuy saboote waaye sabootewuñu kenn ci dëkk ndax ki sañ ci dëkkam ngir jaamu ci yàlla ku ca war a taxaw jëf lu baax ngir dëkk bi am lu baax waaye waroo di ko saboote kon lu wàllum ndox mi moom ñu ngi ci masawu ñëpp metti na trop di fay ndox te am ndox moo gën fuuf duñ fay ndox te duñ am ndox loolu moom lu mat a bàyyi xel beneen ba ci topp mooy di soññewaat mbokku taalibe yi ñu fas yéene tënku ci sëriñ bi am njàngale baanaka yi ci bëree aada ji not na leen jàpp na mooy dara te fekk na loolu du dara wax ji moom lu mu bëri la Sëñ Tuubaa wax rek mooy dëgg kon nañ delluwaat ci am mbindam nag weesut li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon mu nekk ca loola kon sëriñ bi indiwul dara lu bees dafa tajdiid nag ñëw na yeesalaat waaye amul dara lu mu yokk kon nag li ñu war a def mooy tënku ci am njàngaleem mooy njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dam ko daan déglee ci jaamu yàlla xam nga xutbatu wam sasin bi sëriñ bi doon dénkaane lam ñu dénk mooy topp ndigal bàyyi tere lu yàlla digle nga nekk ci lu yàlla tere nga bàyyi ko kon ab taalibi ci loolu danga la war a tënku waaye du leneen man talaba ridwaanu wara bi suxti rabbihi fa xumru sukara fa laysa yuxni karidal xalqi ida lam tuddi mawlaaka faid an zalida kon sàkku ngërëmal nit ba ci am merug yàlla sëriñ bi nee na yow mi koy def dangaa yeewu dangaa dof rek ndax ngërëmal nit kooku du la jariñ dara bu la yàlla gërëmul bu la nit ñëpp maasee di la meree la ca nga am ngërëmal yàlla mere yooyu tamit amul benn njariñ kon doomu aadama bi na xam ne ab jaam la boo xam ne yàlla daf koo bind ngir mu jaam bind ko ngir leneen li ci des yépp nag ay ziyaadaat ay ndollin la rek kon nag li nga njëkk war a xam mooy xam sa borom am tawxiid sa diggante ak sa borom mboolem lu lay tardeel fii ci àdduna nga bañ caa tënku ndax yu ci bëree bëri boo ko xoolee bi ci biir boo ko toppee dara yàlla nekku ca loola kon nit ki
war naa am yeewuteem ba tënku ci loo xam ne loolu moo koy jariñ fii ci àdduna moo koy jariñ ci àllaaxira ndax sëriñ bi boo xoolee am mbindam lépp li mu war a wax na ko te mu leer naññi. kon mbooleem lu nit topp dangaa topp sa nafs sa bakkat wala nga topp koo xam ne lam nekk xamu ci dara bari na ñi nga ñoo xam ne ñi ngi yoru mbooloo nit ñi topp leen di leen raamalaka di leen màggal te wallahi ni ko sëñ bi doon waxee rek xàmmewuñ sax baxda xabla nga xam ne loolu ñoom ca aada nit sa bàyyi nekkub sëriñ taxul nga nekkub sëriñ du lu ñuy ndonu sëriñ ci lislaam du nekkut ak ndono bàyyi nekkub sëriñ taxul nga nekkub sëriñ ku sa bàyyi nekkub médecin fajkat taxul nga nekkub fajkat kon da ngay fexe ni sa bàyyi doon def nga def mooy jàng ndax nit ki boo xamut du mën a orienté nit fenn ci lu baax ci boppam rek la koy orienté te nit ñi rek war nañoo wees foofu waaw kon yooyu mat naa bàyyi xel bi an yulazima mutian la yamil bi zahiri wa batini an sabil yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki aada kon loolu la sëñ bu baax da ngay takkoo koo xam ne day topp yàlla koo xam ne du jeng day tegu ci siraatal mustaqim di la womat ci xam-xam ak ragal yàlla loolu rekk la du leneen kon loolu nañ ci am pësteef bu baax sëriñ bi bind na ay salaatu ala nabi am na ay awraat digal na ni ñuy jàng alquran kon yooyu yëpp taaliba bi di cee war a tënku ci yu baax yooyu nga xam ne sëriñ bi digle na ko mu nekk ci waaye leneen lu dul loola rek day nax boppam ndax it boo xoolee léegi yi dugg wala yi xew bari na trop te it daanaka boo dee xool lépp loo xam ne sos nañ ko boole ko ci yoon wi doo dégg ku ca at kenn du ca wax te mu nekk lu salte lu bon ay shirkiyaat yu bari te kenn du ne lii baaxut wala ñu leen taxaw leen wala ñu dànkaafu leen dañuy ne bàyyi ñuy xuus rek te amaana loolu fa mu leen di jëmee baaxut te it gënalu Sëriñ Tuubaa kon képp koo xam ne war ngaa wax rawatina nag boroom xam-xam koo xam ne yow lii leer na la lii nit kii di jëf lu ñu tere la war ngaa àddu ba mbàyyi loola ndax boo ko seetaanee ca loola yéen ñaar mën ngeen a bokk bàkkaar waaye nit ki nag bu amul xuriya taam ci boppam bu amul liberté totale ci boppam du mën a wax dëgg fii ak yaa ngi séentu xar muñ lay jox saako ceeb ak bitéelu diw doo wax nit ñi dëgg te yow am nga responsabilité bu rëy ca loola kon amul lu gën a kawe xam-xam Sëriñ Tuubaa wax nag ci naaju li nit ñi di rawante mooy xam-xam ak diine waaye du aw askan du diwee ko jur diwee baayam wala diwee maam ndax moom loolu fii la yam fa iza nufiqa fi suur fala ansaaba baynahum yawma izin wala yatasaaluun kon ëllëg yawmal xiyaam diw mooy baayam diw mooy maam moom kenn du ko laaj amu fa sax kon nañuy jël suñuy responsabilité li ñu war a wax ñu koy wax ndax it amaane am na njiit wala ñu jiite ñu bari ñoo xam ne xamuñu buñ jiite mbooloo ca xamuñu nag ñooñu yenn saa yi dañ leen di gàggante ne leen du nii la ndax law yu loolu lislaam moo la sant lool kon ku bëgg a gëstu sëriñ bi xam sëriñ Tuubaa da ngay dellu ca lam bind nag traduire nañ ko ci jàng français ci jàng anglais làkk woo bëgg yaakaar naa xëy na gaa yi seen ijtihaad seen farlu àgg na fa ba boo ko gëstoo da nga ko xam ngal la ku xeemeem sëriñ Tuubaa bul gis li ci kaw rek ñëw gëstul ndax daa am ku la tax a bëgg gëstul lim bind lan la ba noppi soo demee ba xam lim bind da nga gën a bëgg ko
ndax am ñoo xam ne bu ñu xasee ba njëkkee ci li sëriñ bi bind ba xam ko suñ duggoon dootuñu génnati waaye am ñoo xam ne buñ demee ci mbooloo mi rek ci ñenn ci mbooloo mi suñ duggee mën nañoo découragé kon loolu mat naa bàyyi xel di soññ gone yi ñu jàng te ñu yar leen ci yarub diine ñu jàng alquran jàng lislaam jàng xam-xam xam seen diine ca ñi mayti ñi leen di woyefalum jàng ko lay woyefalum jàng rek moom daanaka dafa taxaw xalifab seytaane ci kaw suuf comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee kon nañ fexe xentewoo ci diine ci fexe leen yar seen njaboot ci lislaam jël leen seen doom yi ngeen jàngaloo leen wala ngeen joxe leen ku leen di jàng loolu mooy yoon waaye doom joo xam ne mën nga ko dugal ci loo xam ne su paree du la amal benn njariñ du métier moom jàng du xam-xam du dara loolu kuy amum xel di setantal war ngaa xoolaat loolu baax a baax ndax doom nawle la te sëriñ bi doxewutoon noonu bu masaan toll ci jàng dañ la daan jàngal kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne ay yenn la ci kàddu soññ suñu diggante ñun mbokku taalibe yi ci kàddu gi Seydina Diop Alkoki assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bës cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf